بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax baax kon ñu ñëw ci xutba bu njëkk bi ci weeru safar ci aljuma ji njëkk motax mu ne al khutbatu li moy khutba ba al ula ba aji njëkk li moy khutba bu njëkk bi ci aljuma ji njëkk ci weeru safar safar nak mom xawma mo yaakaar naa moom la ñoo xanaa rek ci gàmmu daa mel ne dégg nga kon khutba bi njëkk ci weeru aljuma bi njëkk ci weeru safar waaw maanaam khutba bi njëkk ci aljuma bi njëkk ci weeru safar voilà alhamdu mboolem xeeti cant yi lillahi aji saxla ñeel yàlla al murshidi kay aji gindee al muini kay aji dimbalee mudabbiri umuril xalaaqiqi ka aji wéyal mbiri mbindeef yépp ajmaina wala nga ne ka aji wéyal mbiri mbindeef yi ajmaina mboole seen muy ñoom ñépp da nga gis ne nag bu ñu firi danañ wax al muini wala ñu naan ajmaina waaye yow mi jàng moom doo jàng loolu da ngay jàng alhamdulillahi al murshidil muin mudabbiri umuril xalaa'iqi ajmain باعث الرسل صلوات الله وسلامه عليهم إلى المكلفين voilà booy daaneel moom noonu ngay daaneele nee na kon cant ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy aji gindee ji cant ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy aji dimbalee ji cant ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy settantal di wéyal mbiri mbindeef yépp mboolem li xew rek ah ci contrôle yàlla ak sañ-sañam ak dogalam ci lay xewe baaxi sir rusuli kay aji yónni yónente yi salawaatullaahi mu ne teral yàlla wa salaamuhu ak i sëlmalam muy muccam alayhim yàlla na nekk ca ñoom moo aji yónni yónente yi nag ilal mukallafiina jëm ca mukallafiya waaw wala ca mukallafiya rek boo ko tegalee rek mu daal di jub boo ne baaxi sa rusuli kay aji yónni yónente yi ilal mukallafina ca mukallafiya ci diggante bi nag mu daal ne yàlla julli ci ñoom kon cant ñeen yàlla mi nga xam ne it moo yónni yónente yi ci mboolem ñi nga xam ne rek suñu borom daf leen a togg jëf ñu leen di woowe al mukallaf yàlla dooli salaatu wasalaamu ci ñoom yónente yooyu yi kon cant ñeen yàlla mi nga xam ne loolu lépp moo ko def nashhadu danañu seede ne an naka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallahu bu ma yàlla wahdahu moom rek la sharika amul jenn aji bokkaale loxoo ñeel ko wa nashhadu ñuy seede ne anna sayyidana naka sunu sang muhammadan te mooy muhammad abduhu jaamu bi yàlla wa rasuluhu tey ndawal yàlla ajallu shafiin mooy gën gaa màggi aji ramm fil musnibina ca way bàkkaaru ña sallaan doole teral allahu yàlla wa sallama tamit doole musal alayhi ci moom wa ala alihi ak cay ñoñam wa sahabatihi ak sahabam ak tayyibina ñay aji teey ak tahirina ñay aji làpp nee na kon ñi ngi seede ne amul benn buur bu may yàlla rekk daal mooy yàlla amul kenn kuñ koy bokkaale di seede ne sunu sang bi nga xam ne mooy muhammad ndawal yàlla jaamub yàlla it jaamam la te ndawam la loo xam ne moo ko yónni moo gën a màgg ci ñiy ràmm ci ñi nga xam ne dañoo toggoo ay bakkaar ndax moom mooy def li ñuy wax ashafaatul kubra mooy ràmm mu mag ma yal na yàlla dolli salaatu wasalaam ci moom ak waa këram ak i saxaabaam ñoo ñi nga xam ne ñu teeyoon lañ ñu setoon lañ amma baadu ndaal gannaaw sant yàlla ak julli ci yonente bi faya ayuhan naasu yéen nit ñi inna allaha naka yàlla subhanahu tudd na ak sellam jaala def na lil islaami ñeel islaam xawaaxida ay ponk wa arkaanan ak i ponk wa amarana te mu digal ñu bi iqaamatiha ci taxawal ponk yooyee sirran ci lu nëbb wa i'laanan
ak ci lu feeñ mu ne kon gannaaw day bañ sante yàlla julli ci yonente bi ñaanal ko ñaanal li saxaabaam yéen nit ñi yëg leen ne day sunu borom subhanahu wa taala dafa wàccee lislaam waaye lislaam boobu mu wutal ko ay ponk yoo xam ne moom ñooy ponki lislaam mooy arkaanul islaam wala qawaidul islaam qawaid mook arkaan benn rek la gannaaw ba mu ko wutalee ay ponk it mu digal ñu taxawal ponk yooyee moo xam lu feeñ la moo xam ci lu nëbb la wa jaxalate mu def enzamaha gën gaa màggi seen mooy yi gën a màgg ci ponk yi ba'da shahadatay ni ci gannaaw ñaari seede ya assalawaati muy julli alxamsa yedi juróom assalawaati nag ngay jàng waaye alxamsa yey juróom ngay jàng waaw bu dee nag bul fàtte ne bu dee ki nga xam ne dafay jàng arab bi noonu rek di dem kooku moom alxams lay wax parce que bu ñëwee fii danaan bila labs waaw wa jaala a'zamaha ba'da shahadatayni as-salawati al-khams wa hattama alayna iqamataha fi awqatiha allati bayyanaha lana bila labs boo jàng moom noonu nga koy jànge daane li di bokk kon wa jaala mu def a'zamaha gën gaa màggi seen ba'da shahadatayni ci gannaaw ñaari baati seede ya as-salawaati muy julli ya alxamsa yedi juróom te it nee na ponk yooyu yi suñ borom defal lislaam te digal ñu taxawal ko dafa def julli juróom mu gën a màgg ca ponk yooyee gannaaw ba ñaari baat seede yi jàllee maanaam laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moom mooy caabi ji nga xam ne moo gën a màgg gën a wala jiitu it ci ponk lislaam yi waaye gannaaw boobu nag moom ba ca gën a màgg ëpp ca dayo topp ca moom mooy julli juróom moo tax sax gis nga xadis ba mu koy indi ba mu waxee seede ne amul benn buur bu may yàlla Muhammad yàllaa ko yónni te loolu benn la daf caa teg taxawal julli ndax dane woon ponki lislaam moom juróom la mooy shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah lam ca teg mooy wa iqamatu salaa mooy taxawal julli kon gannaaw laa ilaha illallah muhammad rasulullah moom julli juróom ñoo gën a màgg ponk la ci lislaam ñu bàyyi ko xel wa xattama mu daal di waral alaynaa ci ñun iqaamataha ak taxawalam moom julli fii awqaatiha ca waxtoom ya allati ya nga xam ne bayyanaha leeral na ko lanaa ñeen ñi bilaa labsin ci lu lënt nee na julli moom it suñ boroom daal di wëlbati ko waral ko ci ñun ñu war koo taxawal waaye it defe ko ca waxtu ya defe ko it ca nam ko santaane kon julli moom ni nga koy taxawale mooy da ngay fexe ba saxal ko julli juróom yépp nga di ko julli te di ko defee ca waxtu ya te di ko jéem a defee na ko suñ boroom santaane ndax nee na moom moo leeral ne julli moom dafa am waxtu te dañ ko war a julli ca waxtu yooyee loolu ngay jàng ci alquran mu naan inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta loolu moom laxdari mi ñu tàmbalee sax jàngale na waxtu ya wa jaxala def na zalika loolu min anzamil qurubaati mu bokk ci gën gi jaamu yàlla ya al qurbatu mooy lu nit kiy def ngir jege yàlla moom lañu wax al qurbatu moom la jamoo al qurubaati mboolem yi nga xam ne dañ koy def ngir jege yàlla la ci gën a màgg la ci gën mooy julli kon mën nga koo firee jaamu yàlla waaye nga xam ne loolu mooy maanaam kon wa jaxale def na zalika loolee muy taxawal julli ca waxtu ya min a'zamil qurubaati mu bokk ci gën gi jaamu yàlla yi wa ajallil amali tey gën ngaa màggi jëfi al muqarribaati yi aji jegeñal yàlla mboolem lu nit ki di def ngir jege yàlla
wala mu di la jegeel yàlla julli moo ca gën a màgg ajallul ahmaali moo gën gaa màggi jëf yi almuqarribaat yi aji jegeel yàlla maanaam mboolem lu nit kiy def ngir loola di la jegeel yàlla julli moo ca gën a màgg ndax alayhi salaatu wassalaam daa waxoon ci suñ borom daa wax ci hadisul xudsi ne sama jaamkat moom du dañ di ma jegeñ lu mooy di def loo xam ne dana tax mu jege ma gannaaw ba mu defee la ma farataal ci moom ci ay naafila kon gannaaw ba ma defee la ma farataal ci moom du dañ nag di ma jéem a jege ci ay naafila ba mu mujj nekk di moom ci tënk rek nekk loxo ya muy jàppe nekk bët ya muy gisee nekk noppam ya muy kiiwee bu ma ñaanee ma jox ko bu ma jéggaloo ma baal ko waaye gis nga la ca am solo moom la ma ci bëgg a indi mooy lim ne sama jaamkat du dañ di ma jegeñ lu ci ay naafila gannaaw ba mu defee la ma farataal ci moom waaw mboolem looy def rek mu di la jegeel yàlla la ca gën mooy nga def ay farataam lam lu farataal ci yow moom nga def ko ba pare waaw looy def nag lu naafila moom nga doog ko def te loola la ca gën a màgg nag mooy julli waaw xurbaat yépp julli moo ca gën a màgg te julli yu juróom nag moo tax ñuy wax waaw keroog maa ngi koy tooñ ci xale yi gis koo xam ne dégg nga julli ki it lu mel ne korite wala tabaski mën naa ñëw muy buuxante dégg nga sol lu rafet njëkk ca jàkka ja di xatal lu ne mu def te bisu it boobee moom julliwut fajar waaw moom julliwut fajar de ba mu xëyee fajar ga julliwu ko ba pare njëkk ca jàkka ja xatal fa dégg nga te julli fajar ga moom fi mu moo gën a nekk farat waaw te jàkka ja woon na la ñëwoo yéeme na waxan sayidina jële nañ ci sunu sang Omara te mooy Omar radiya yàlla na gërëm allahu yàlla anhu waris ko xaala mu ne inna ahamma umurikum naka gën gaa yitteeli seeni mbir hindi faman assalaatu mooy julli kon faman xafisaha ku ko wattu ku ko sàmm wa xaafasa te mu daal di sàmmonteeg alayha ci ñoom xafisa kon wattu na diina ko diineem wa man dayyaxaha mu ne ku ko sànk it fa huwa moom addiyahu moo gën a sànk li ma siwaaha ñeel lu dul moom mu ne Seydina Omar dafa waxoon ne moom nag ni mu ko indee moom dafa mel ne Seydina Omar moo wax danay jëlee nañ ci Omar radiyallahu anhu xaala mu ne nday mel ne wax ji waxi Omara seeni mbir daal li ma ci ëppal solo mooy ahamma umurikum hindi seeni mbir ba ma ca ëppal solo mooy assalaatu waaw julli moo ma ëppal solo ci seeni mbir waaw lu waaye def lu mu rëy lu mu jàmbaare la ma ëppal solo ci yéen mooy julli képp ku wattu julli di sàmmonteeg moom mooy di ko sàmmonteeg julli nag mooy di ko def te di ko defee ca waxtu ya waaw mooy fa man xafisaha ku ko wattu nga xam ne yow yaa ngi koy def wa xaafasa te mu sàmmonteeg alayha ci moom dégg nga saxal ko kooku lay la wértéer mooy kooku wattu na diineem xafisa kooku wattu na diinahu diineem waaw wax nañ ne sëñ Abdou Xaadir da daan def ne nit moom bu dee ne moom ma ngi koy gis ca jumaa ja rek muy julli si luñ ko mën di waxal it danaan kooku day moom ab jullit la kon julli moom mooy li wér ci ne képp ku koy def te saxal ko ab jullit nga ba tax na sax day mel ne baatu julli sax lañ jël tudde ko ab jullit wolof day wax ab jullit waaw nga xam ne baatu julli la jël tudde ko ki nekk ci lislaam muy ab jullit nga xam ne kon léegi julli googee bu ko bàyyee rek day mel ni kon moo ko nekkul ci lislaam daal dina ñuy yem
te sax loolu moom alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ne li dox ci diggante ab yéefar ak jullit moom du dara lu may julli rek daa di wax ne képp ku ko taxawal faqad aqaama diin kooku taxawal na diine waaye ku ko bàyyi it faqad hadima ad diin ba tey it màbbu na diine wa inna idaata salaati naka sànq julli min akbaril kabaayir bokk na ci gën gaa màggi bakkaar yi nee na sànq julli daal bakkaar yi gën a mag ci la bokk mooy koo xam ne doo julli wala booy julli daal nu mu la neex nga koy defee wala doo ko def ci waxtu ya tey amoo benn ngànt lu sànq julli la ñàkk julli moom kooku moom dafa rëy ba ëpp moom koo xam ne da du julli carrément moom nga xam ne du julli loolu moom ëpp na waaw loolu ëpp na de moo tax mu ne kon bàkkaar yi gën a mag bokk na ci sànq julli xaala wax na taala kawe na xaafizu na ngeen di sàmmonte kan la salawaati ci julli yi wa salaati ak julli ga alwusta gay ji diggu doomu moom nag day bind ci warsu moo tax muy bind alwuste wa xuumoo te ngeen di taxaw lillaahi ñeel yàlla xaanitiina di way toroxlu nee na ngeen di sàmmonteeg julli juróom yi julli yépp muy suba tisbaar takkusaan timis gee mooy julli juróom yi waaye nag rawatina ak sax julli gi ñu wax assalaatul wusta nag moom borom xamam dañ cee wuute am na ñu ne jullik suba la am na ñu ne tisbaar la am na ñu ne takkusaan la waaye daal jàppal ne benn muy suba wala benn muy tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee benn la ci léegi nag gannaaw ba xamuñ ban la ci nañ fonk yépp rek suñ borom moom mooy doxale noonu yi ngir bëgg ñu fonk lépp juróom yi kat benn la ci boo jullee juróom yépp boo ko fonkee yépp kon fonk nga assalaatul wusta nee na nañuy taxawal julli sàmmonteeg julli rawatina nag julli boobu ñuy wax assalaatul wusta waaw tey dañuy taxawal julli te yàlla rekk tax ànd ko toroxloo ko ñaan dama daan wax mbokk yi naan leen julli moom nañ koy def donte ne sax yow lu bon ngay def wala la nga nekk nekkut lu yaakaaru waaye teewul moom saa yu waxtu julli jotee rek na nga jàpp dem ca jàkka ji julli dégg nga donte ne boo paree la nga nekk baaxul la nga jóge baaxul la nga jëmaat baaxul waaye saa yu julli jotee rek yow moom na nga jàpp dem julli waaw la nga nekk moom waaw nga jéggalu yàlla waaw tey ñaan yàlla jëlee la ca waaye daal waxtu wu jot rek del dem julli ji moom waxtu wu jot rek del dem julli loola bu yàggee dana dem ba day tax lu bon loolee duutoo ko mën a def waaw ndax kat saa yuñ gestoo gis la ci sàppe si day dema dem kat ba yow sax da nga rus ñu di la gis ci sàppe si ba pare di la gis ci la dem waaw moo tax loolu laa leen daan tooñee kii waxee nangam may la moom daal sa waaye lu man di xew rek moom loo man di nekk it moom julli moom dee ko def waaw laneen lu la neex nag yaa xam waaw amul problème waaw ngay nekk ci jigéen ñi man ngay def lii man ngay def laa leen daan wax waaye lu man di xew moom bu julli jotee na nga dem julli ci nafaani yàlla na ma jëriñ allahu yàlla wa iyaakum ak yéen bil qur'aani ci alquran al mubin ci aji béer na ma yàlla jëriñ te jëriñ leen ci alquranul karim kon loolu mooy xutba bi njëkk ci weeru safar ci ajuma bi njëkk kon lépp lu ci ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dem ñu ngi koy jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu